bismillah lii ab dénkaane la bu sëriñ Fallu defoon sëriñ Moussa Ka wolofal ko mboolem murit yi nekk fii ak yafa xaay ak sowu ak penk bawal ak bopp raay ahmadun al fadilu may xalifa moo leen di dénk bi ngir foofa man njàmme maa koy wolofal ngir yaaram yombul ñi mel ne man de maa dib xaadam na ngeen ragal yàlla te topp ndigalam te wattuk tereem te muslu mbugalam na ngeen di laab tey fonk waxtu yi juróom te bàyyi fen te bàyyi jëw seeni moroom murit bu nekk lu mu yéene boppam lu mu metti metti na ko yéene mbokkam na ngeen saxoo tuub baaloon tey xaq te bàyyi gaa yu baax yi ngeen di yàq ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far juutu sëriñ bi doomam yile nan leen jiital di leen ziyaare mbiri buñ ko juutal na ngeen juboog sarihatoog xaqiiqa te bàyyi xiili qaala fi tariqa na ngeen mudaaranteeg woroomi doole diine ki duniya kon da ngeen ko boole ku yàlla jay ci addunaam jay leen ko ku mu teral tey ak ëllëg jox leen ko na ngeen juboog sëriñ si yàlla jiital di leen ziyaare mbir yi buñ ko juutal ziyaare leen te yóbbu ay haddiya seen barke yokk ngeen amuk wilaaya sëriñ bi yoonam wile dootul yàqu waaju ko bëgg a yàq yaa cay yàqu ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bum ko xul fulaayam yàlla na buur yàlla musal leen te sàmm seen jur yi bu wér duufal leen bi jaahi xaadim rasulillahi sala wa sallama bila tanaahi bi jaahi xaadim rasulillahi sala wa sallama bila tanaahi jërë ngeen jëf barke Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba xaadim rasul yal na ñëpp am jàmm